برب غفور غاد ما هني الذنبا وأني نفى إبليس في البحر ما ينبا ولي جاد بالقرآن. kon noonu lañ jógee Kokki jëm Louga guddi googu asamaan saa ngi wis wisal seen kaw sëriñ bi war fas wu gaaw lool ba soldaar yi ko escorté naan ko sëriñ bi defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëmuñu sëriñ bi ni leen naka ngeen yi amee kilifa mu yónni leen ba noppi ngeen di yéex bi ñu déggee loolu lañu noppi. ولسان أزراري عن الكون كله وعني نفى في غربتي الذل والسعباء وكوف الأسى عني. nettali nañu ne bi mu jegee Louga kenn ci ndawi nasaraan bi te bokkoon ci ñu àndoon ak moom wax na ak moom ci anamum yërmande ne ko gànnaayul jege nañ noon bi de sëriñ bi ne ko ci kàddu gu dëgër yàlla du lot te du des ginnaaw bi mi àggee ba dal la ndaw li ko doon wax loolu dellu si ne ko man de dama laa wax ngir yërmande gànnaayul jege nañu noon bi nga ne ma yàlla du lot te du des ginnaaw li nga ma tontu ci sama wax ji de xawuma ko loo ci jublu sëriñ bi ne ko maanaam loolu mooy yàlla dara du fàddu ci moom kon mu ngi ànd ak ñun bu doxee sama diggante ak noon yi ci kàttanam kenn du ma mënal dara bu ma bàyyeek ñoom it ñu def ma la leen soob kenn du ci mën dara. ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan ci gaar bi lañu dugg saxaar gi jëm Ndar ñu ngi àgg Ndar bi jant bi bëgg a so ci biir saxaar yi sëriñ bi jël xalimaam di deewaaleeg suñu boroom. subhaana man fil bahri wal bahri ma ajral jawaariya wa kullan jamaa سبحان من لي جاد بالسفينة في خدمتي لصاحب المدينة سبحان من يولج في النار الليل والإسرار في الإجهار سبحان من في البحر والبحر ما أجرى الجواري وكلا جما سبحان من لي جاد بالسفينة في خدمتي لصاحب المدينة سبحان من يولج في النار الليل والإسرار في الإجهار